Baay Ibrahima Lo bismillah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Xaadimu Rasuul. Murtajiyan kawni xadiman asna wal afus bil maqaril asna. Xat xuttali bil arifil maxfi nayrul maqamatil waajitay. Barke Xaadimu Rasuul. Barke Abdul Xadim. Barke Cheikh Ahmadou Bamba. mbokk yi kàddu yu gàtt lay doon. ndax ñun ñii di wax ñëpp li ñuy wax baax na waaye li sëñ naar mi war a wax mooy liggéey bi dëgg-dëgg. kon danoo bëggoon am ay soññee ci liggéey bi waaye day mel ne ni sëriñ Xadim Kañ ji def matale na ñun fi ñu waroon a jaar ñun ñëpp. waaye këyit wii ma karmat li ma ci jublu mooy day mel ne dëkk bi ku fi mën a été ak mbooloo mi lu mu bari bari ak kër yi lu ñu fees fees na ngeen xam ne 235 personnes 235 personnes ñoo joxe woon seen kàddu ne jaayante nañu Sëñ Tuubaa ngir ñoom kër Sëñ Tuubaa 235 yooyu am na ca 93 personnes yu am positif def la nu waxoon seen diggante ak sëriñ bi ci jaayante ba matal seen 500 euros ñooñu day xam nañ ne sëriñ bi li mu yor dafay jaay. ndax jataay bi dafa gàtt xat waaye yoonu murid jaayante moo ko indi fii mu agsi tey ba Sëriñ Tuubaa di woote ca Jolof woo jarbaatam woo doomi boppam woo seex si lan leen waxoon mooy li ma am ci yàlla day jaay ku ko bëgg di ngay jënd borom bitig nag li mu bëgg mooy kiy jënd moom. yéen ngi may dégg. kon yoon bi jaayante rek lu ñu am moo na ko may jumaa ji ci Touba ñu am ko di ko ndamoo naan moo gën a rëy ci Afrique bi ñu ko Sëñ Touba santé daf ne li tax ma tracé leen ñaar fukk ak juróom-ñett tàmbalee ko ci jumaay Njaaréem ja ñu roye ko ca ba tax ñu def loolu lam ci jublu mooy ñu mënal suñu bopp sañal suñu bopp. ndax sëriñ bi nee na boo defalul sa bopp xanaa di sukkandiku ci nit ngir mu defal la bu ëllëgee daf lay sañal te ku la sañal maanaam la ku la maanaam boog sañal la. loolu rek lanu bëgg dimbalee mbokk yi 235 personnes yooyu am na ci ñoom 142 personnes yoo xam ne ñu mat a soññ lañu ndax ci seen biir day am na ci ñu góorgóorlu ba yër sas wi di bëgg a matal 500 euros taxawlu fa. am na ci ñu joxe 300 400 am na ñu joxe 350 waaye daal yër nañ sas wi taxaw fa te ñun murid yi dañoo wax ne. 495,95 topp benn centime boo ko joxe woon te matuloo 500 euros ñun commission bi wax dëgg yàlla yow bu ñuy bind ñi nga xam ne matal nañ seenu sas lañ waxante woon ak sëriñ bi def ko ba liñ bëgg ñu am ko wax dëgg yàlla duñ la mën a bind ci tableau boobu ndax matal ko. teewul nag naw nañ sa posté ndax jàmbaar nga yërngalu waaye da cee am benn groupe boo xam ne ñoom 36 personnes lañu. fanweer ak juróom-benn yoo xam ne biñ leen laajee 500 euros di dem ci seen kër di leen fa fekk di dajeeg ñoom ci kaay bi di leen laaj léeg-léeg ñu ñëw ci daayira bii 50 euros la ñu joxe ba nu tàmbalee dégg liggéey bi ba léegi yam fa. bu fekkee ne ni seen man-man daa yem ca loola dong noo ngi leen di ñaanal Serigne Touba defal leen xéewal bañ mën a joxe 500 euros waaye bu fekkente ni seen man-man ëpp na loola day te ñu yem ci 500 euros war nañoo xool seen bopp nag seen bopp xam ne fi ñëpp defoon na ñoom. xam nañu 50 euros moom fayut sax location fii ci Ibisa bay jënd ko Sëñ Tuubaa te mbokk yi 500 euros du xaalis kenn ku ne ci ñun kër ga mu defar Tuubaa wala fu mu mën a dëkk ci Sénégal waañ wa muy xéewloo képp fare na ci loolu 500 euros kon faw nga def yitte ak positif akuk jaayante. bu dee soxna yi am na ci ay jàmbaari fàkk tëdd yoo xam ne matal nañu seen sas bu yàgg fa tabaarakallaahu waaye ñoom it da ngeen di xam ne lim ba matal ak lim bi nekk ci dëkk bi boo ko nattee dana loomaate loolu kon ñoo ngi soññu ñëpp ngir ñu am yitte jox liggéey bii wàccuwaay yu moom ak aajo gi mu am bañ maanaam ko Sëñ Tuubaa. stratégie bii ñu def nii xam ngeen ne ñooñu ma wax ñëpp gis nga bu fekkoonte ne joxe nañu nii nu ko nase woon di roy ci Touba ca kanam mi nga xam ne 1000 francs li muy tuuti dafa xam ne ay nit bu nu booloo di defandoo dara rek mu doon dara yow 1000 da nga koy xeeb waaye bu ko 1000 personnes joxee
day doon xaalis bu bari su ko nag ay mille joxe day doon xaalis bu bari loolu waraloon ñu dajee am xalaatu stratégie bii ñu def xam ne kër Sëñ Touba ci Touba Ibisa barkeelu mayewu ko ñu ne kenn ku nekk lu mu néew na jaayanteeg sëriñ bi joxe 500 euros ñooñu buñ ko joxe woon xam nga lu ñuy am dañuy am 104 300 143 345 euros 143 000 buñ doon def at mu jot ñoom 143 000 buñ defee ñetti at am 300 wala 500 wala nangam te bi nu saytoo di bëgg ak kër ci hiver bi di ci doxantu sëñ naa dana ci ñëw la tax ñu xaw a tiit wala sax ñu xaw a taxawlu ne nañ jaajuwaat dal ñu suñu laxasaay mooy kër xam nañ ne dafa seer fii te caaxaan ma yëngu waaye daal mbokki tànk bi ci gàttal maa ngi guddal sax moom nanu xam ne liggéey bi dara waralu ko lu dul ñu bokk am ko Sëñ Tuubaa moom suñu bopp di mën a gën a liggéeyal sëriñ bi gën a jege sëriñ bi ndax kenn ku ne ci ñun wut gërëmal Sëñ Tuubaa rek mooy yitteem waax na ndax we naa andi alhamdulillahi daal kon nag ñoo ko déggandoo Baye Ibrahima loolu li mu wax li ñuy libéré daal pour ñu am suñu libération totale mooy ñu am fu ñu moomal suñu bopp di fa dugg di nu ñu neexee di fa génne nu mu ñu neexee.